ça me dépasse parce que man au début rek man depuis 2019 Adams Alexandre depuis 2019 yaa naa kii suscité que ne man saagakatu sëriñ la yaa naa kii suscité que ne tey maa ngi gis benn photo ak ne ton ñu ne day saaga sëriñ ñi ñu ne keneen ki KS of day saaga sëriñ ñi ñu ne Jiji day saaga sëriñ ñi ak kan sax et je vous assure billahi je lève ma main droite eux tous sont plus musulmans que moi malgré que man je suis mouride mais ñoom ñoo ma gën doon jullit man loolu je le reconnais ñoom ils sont plus musulmans que moi parce que je les vois ils prient keroog daje nañ benn jotaay mooy suñu manifestation ba KS of bi muy wàcc julli dama ko xeeb ba si yàgg muy yéegaat ma ne waa mais déedéet mais booy bi il prie xam nga man ay julleek yooyu man deuxième la si man mais la politique est une connexion spirituelle ñu ñëw si université Touba bi pourquoi man université ça me charme ndax man jàngalekat laa d'abord man d'abord dès qu'on dit université rek université fi jàngaanoo maanaam dëkk bu amul université gis nga xale sans université xam nga nee naa leen Macky Sall tabax université yi mu koy wàññi yi muy tabax nii mën na ko wàññi defal leen réseau yi defar ay ordinateur li muy tabaxee université mu def ko ci machine yu bay mais tey université bu Touba bi laay wax ak investissement 37 milliards bi université bi laa wax de soyons clairs xam nga nag Sénégal dafa metti waxee ndax man bés bu ma la ne yàlla nee na boo mën a sëriñ bii su ma la tontoo da ngay xëm soyons logique parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ munoo ne yàlla nee na ba pare nit ki ñëw teg sëriñ buy teg sëriñ rek boo ko tontoo rek explosion day am c'est automatique parce que sëriñ tam nit la quoi qu'on puisse dire nous sommes tous des humains yonente ay nit lañ Sénégal foog ngeen moytu loolu koo xam da leen ñëw ne yàlla nee na ngeen bëgg na ko sëriñ diw yéen a dugal seen sëriñ ci pax boobu mais pas waa jëfa dugal sëriñ bi loolu tam c'est très important affaire boobu waaw ndax sëñ Bamba nee na leen murit foo leen fekk ñu may werantee jógal dem mooy gën a oyof si yow murit foo fekk ñuy werantee sëriñ Bamba jógal dem sa yoon mais toog kacaw gu metti gi xew saagante yi ngeen ne ay taalibe ngeen négatif gars yi gënu leen ñoo bokk si yoon bi gënu leen ñoo xam yoon bi man sëñ Moustapha Saliou sama sëriñ moo ma yar maa gën dëgg ñëpp mais sëñ Moustapha Saliou man fi ma ko teguma fa mbindeef laajte leen ku ma xam ñi ma jur ak samay waajur ak ñi ma bokkal laajte leen ku ma xam ci àdduna sëñ Moustapha Saliou laa gëm kooku aw ma ci dem ñëw révolution du ma tàkkale sëñ Moustapha Saliou ndax c'est lui qui m'a mis dans la révolution c'est lui qui m'a éveillé dans la révolution mosuma toog ak sëñ Moustapha Saliou ñuy wax ci diine ci politique la ñuy wax Yémen ba xam ngeen ne kaamil bi njëkk kaamil bi gën a màgget le plus vieux Coran actuellement se trouve au Yémen allez vérifier dans les historiques politique c'est très spirituel yéen boo leen dur lire cette partie-là je vais le faire en français parce qu'aujourd'hui il y a quelque chose de très spirituel qui s'est passé dans la politique parce que l'autre jour quand on avait convoqué Ousmane Sonko il était sorti avec un ballon bleu-blanc qui jouait lui-même on est d'accord nous tous. Ce mardi-là, aujourd'hui, il y a la visite du ministre des Affaires étrangères de la Russie, Sergueï Lavrov, au Mali. Spirituellement, c'est aujourd'hui même. Officiellement, c'est aujourd'hui même que le Mali a dégagé la France. Et comment? Avec le sabre que le ministre des Affaires étrangères du Mali, Abdoulaye Diop, a remis au ministre russe en lui disant que ici maintenant le Mali est tellement libre qu'il n'a plus besoin de quelqu'un, il n'a plus besoin de demander des ordres pour recevoir quelqu'un. Ça c'est un mot qui m'a tiqué depuis le soir à 18h.
J'ai suivi toute la cérémonie. Est-ce que vous entendez Abdoulaye Diop parler? Venez quand vous voulez. On n'a plus d'ordre de recevoir de personnes pour inviter. Madame, nous, Macky Sall, pour inviter le ministre des Affaires étrangères russe, il n'osera jamais le faire. Jamais. Et le Mali a répondu à Ousmane Sonko. Pourquoi? Pour la première fois, un ministre des Affaires étrangères soviétiques est descendu en Afrique de l'Ouest. Ça veut tout dire. Li nëbbu si suuf dañ koy wax léegi ci kaw. Macky Sall, tu pensais que Sonko n'a pas de partenaires? Si. Le Mali est partenaire de Ousmane Sonko. Si, Macky, si. Si. La Fédération du Mali, Burkina sont des partenaires de Pastef. Si. Tu pensais que Sonko était seul? Non. Si on trace sur les lignes, dès que Ousmane Sonko, les Maliens le regardent très près, c'est dommage que Yaya Jammeh n'est plus là. Les Burkinabés le regardent de très près. Le ministre des Affaires étrangères de la Russie est descendu au Mali. Ça veut dire qu'il est en train de protéger quelque chose. Parce que souvenez-vous, qu'est-ce qu'il avait répondu au ministre des Affaires étrangères quand l'armée française venait intervenir au Mali? C'est à la Russie que l'armée française a envoyé une note en 2011, la première note pour dire que s'il vous plaît, n'intervenez pas sur l'opération au Mali. Ce même Sergueï Lavrov l'a répondu. Oui, mais c'est quel genre d'opération? Ils ont dit le terrorisme. Sergueï Lavrov l'a dit que moi, je pense que vous êtes là pour entretenir et stabiliser le terrorisme. Ça, c'est même Sergueï Lavrov là qui l'avait dit à la France en 2011. Vous êtes là pour stabiliser le terrorisme. Et c'est même cette France-là que Abdoulaye Diop a osé dégager. C'est cette même France-là que l'autre jour, Ousmane Sonko a fouetté leur drapeau dans les rues de la capitale sénégalaise à Cité Keur Gorgui. Donc actuellement, on a déjà gagné, vous les jeunes Africains. Et ce même mardi, le ministre est là-bas, Ousmane Sonko. Il était à Parcelles, non? Comment des ministres peuvent être en public pour dire que si on le convoque, s'il ne répond pas, on va le ligoter. On va prendre 5000 hommes. Un conseil que je donne à Jeune APR. Ces 5000 hommes-là, vous savez, les poils, nous tous, on a des poils. Tous ceux qui croient à la troisième candidature de Macky Sall, tous ceux qui croient à cette troisième candidature, je vous regarde droit dans les yeux. Ne prenez pas des lamsettes. Prenez des tondeuses ou des rasoirs bics. Vos poils là, vous coupez. Macky Sall a de très bons féticheurs. Si tout APR, vous coupez vos poils là, il le transforme en des soldats. Oui, je sais que ces soldats-là vont arrêter Sonko. Oui, je sais que ces soldats-là vont oser aller affronter Sonko. Mais ce n'est pas nos militaires et nos gendarmes et nos policiers là qui vont faire ça pour Macky Sall. Non. On dit des gatsa gatsa. Il y a des ministres qui insultent, des injures en public en plus. Injures en public. Pourtant, si les jeunes répondent, hop, on avance. N'insultez pas, n'insultez pas. Maintenant, qu'est-ce que Amadou Ba a dit? Qu'est-ce que le ministre de la Jeunesse a dit? Qu'est-ce qu'ils ont dit? Si les jeunes insultent, on parle. Boy, il faut que je wax ko ci wolof de yéen waa APR. Je vous dis, wat leen seen cooq yi ñu soppi ko ay militaire ñu dem jàppi Sonko. Wat leen seen cooq yi ñu soppi ko ay gendarme ñu dem xeex ak jeunesse bi. Wat leen seen cooq yi ñu sotti ko ay policier ñu yóbbu Macky troisième mandat fal ko. Mais avec nous, ça ne se passera pas comme ça. Meeting Benno Bokk Yaakaar était très désolant. Man dama rus. Menacé en public, da ngeen di rey ay waleen saa waay toxotaan ak lépp y a des poils, tout ça y a des poils, s'il vous plaît rek. Enlevez. Donnez à vos féticheurs, ils transforment à des soldats si vous voulez vous battre avec les Sénégalais.
mais Macky Sall je le jure que tu vas perdre le pouvoir. On avance, on ne s'attarde plus sur les Macky Sall nii seen jox yu guddi. On y va toujours sur la politique étrangère avec Ousmane Sonko. Aujourd'hui, Ousmane Sonko vous a donné un mot d'ordre. Il y a quelque chose qui me fait mal. Ousmane Sonko est plus courageux que les patriotes. Moi, Ousmane Sonko est plus courageux que cette jeunesse-là. Moi, c'est ça mon problème actuellement. Oui. Oui. Actuellement, c'est Sonko qui protège la jeunesse, mais ce n'est plus la jeunesse qui protège Sonko. Avant-hier, quand il est allé à la gendarmerie, la nuit, j'ai fait une vidéo pour vous dire que les jeunes seront déférés. Mais les jeunes sont déférés. Mais maintenant, qui va les couvrir? Et le matin, où était la jeunesse? Pourtant, on a déféré des jeunes comme vous, des jeunes patriotes comme vous. Actuellement, parler au Sénégal, c'est des risques. C'est d'énormes risques pour parler au Sénégal, mais ne vous en faites pas. La situation démographique ne permet pas à Macky Sall d'aller en guerre actuellement. Mais il va aller en guerre. Parce qu'il y a une grande autorité qui m'a appelé. On était souvent ensemble vers les années 2010-2011. Il m'a dit que mes boys, fils, tu sais ce qui m'a étonné. Mais cette femme-là, elle a changé. Parce que c'est elle-même qui veut le troisième mandat. J'ai dit comment? Il m'a dit non, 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 attends. Moi, je suis très étonné. Mais cette dame-là, qu'est-ce qui se passe comme ça? Elle n'était pas comme ça. J'ai dit quelle dame? Il m'a dit Marième Faye Sall. J'ai dit non, c'est impossible. Imam bi keroog wax naa imam dañ ko rey imam dañ ko sacrifié ñëpp ma gis journaliste yi nga xam ne fii Pape Alé Niang dong c'est le seul journaliste sénégalais Pape Alé Niang kese mooy am information ñëw jox leen ko yéen peuple bi. ñeneen ñi ci information yi ñuy am li ñuy dundee saa boo déggee ñu wax leen naan leen du lépp la ñuy génnee luñ dul génnee noonu loolu la ñuy dundee ndax luñ dul génnee ki ko moom nga koy wan mu lay dóor dara loolooy système yan xamu leen système jeunesse bi. loolooy ISEM journaliste d'investigation lu leer laa leen wax waxantewu ma ku ciy dund moment yi ma jàmbale fës rek ma jàmba jaañ moo fës rek mais le reste xamante nañ seen biir ku leen ne du lépp la ñuy wax rek c'est parce que xoola li mu bokk lay dundee Pape Alé Niang nag amul lu mu bokk pour dund Pape Alé Niang dong moo fi sañoon tey taxaw ne leen gauche droite amul journaliste bu ko fi wax je les défie eux tous ku ko fi wax def taatu neen dugg Rebeuss xam naa lu may wax ndax li ñu yor li ñuy dundee am na fi ñoo xam ne li ñu yor ci preuve ak document Pape Alé Niang yorul genn wàll gi mais ci la ñuy dund saa Pape Alé Niang bu ko neexoon tijji télé bu ko neexoon tijji télé mel comme ñëpp di yónnee ay journalistes am fépp ñuy interview mais soxlawul xaalisu këyit soxlawul xaalis bu salte dëgg neex yàlla imam nag ba tey maa ngi xaar autopsie am nangu leen ma ci wax dara naan ma dara deret moom doo leen ko gis bu leen sax sonn deret bu tuuru doo leen ko gis mais yéen ñëppay maye deret est-ce que boo leen mayee deret ba pare boo leen jógee da ngeen di naaj may wax kenn naan ma non imam dañ ko fekk mu daanu ci biir bassin bi man leen kon yéen da ngeen bëgg ma ne kon imam dafa demoon def lu ko neex di kayang ngi maanaam comme li xew Grand Yoff rus naa ko sax wax si tuuru iliman ndax respect bi ma leen jox ba daanu ci biir bassin bi ñu ne ma waaw man leen dem leen xoolal ma loxo imam bi ndax am na ay wee wala ndax imam bi di ngeen ko fekk am empreinte digitale ñi ko doon sang wala famem je vous défie xool leen loxo bi ndax di ngeen gis empreinte digitale am piqûre bu autopsie bi sekk xam nga lu ma metti def li ñuy def ba pare dugg gaaw ci presse bi ne leen étouffé leen waxu imam bi vite fait noonu lañ ko fekk mu daanu dëpp et puis c'est fini kon léegi daal yéen daal imam bi yéen ngeen di jël comme un ivrogne comme yéen waa APR yéen a tàmm naan sàngara di mandi di daanu fu leen neex yéen a tàmm naan sàngara di mandi di biddante kër jàgg si yéen a tàmm naan sàngara di mandi di nekk ci góor a góor seen biir tey ngeen bëgg na tey imam bi daal di doon këye ngi ba daanu ci bassin bi dee yéen waa Grand Yoff tam ngeen nangu ko may wax am kilifa yu ñeme yàlla toog di seede lu ñu xam ngeen fagoon ne du ma si ñëwaat
déggoo leen fi kenn imam bi dañ tagg bopp bi c'est archi faux déggoo leen kenn ku ko wax bàyyi leen di duufal wax même ci affaire Omar Pène bi maa ngi ñëw ndax xam naa ci ban journaliste la jógee waa APR yéen vous êtes très mauvais. Vous la jeunesse, Omar Pène n'a jamais eu de compte Facebook. Omar Pène n'a jamais eu de compte Facebook gis nga Père Pène talu sax loolu amul sax temps boobu ñun suñu papa yi taluñu loolu ay Facebook yi il n'a pas ça. Journaliste bi ko def bu mag la fii la daan toog di yàq déru Sonko nii ba tëlam tëj ndax ñëpp a xamoon ne fenkat la ñoom ñoo fexe dugal affaire Omar Pène bi mu nekk way yéen patriotes yi ngeen jël ko partagé ko ba tey déglooguma son bi dañuy wax rek man leen pièce bi day dal parce que dugal nañ leen ay xale lañ waa APR a def loolu. léegi kuñ ko jiiñ ba tey ku leen ne Omar Pène moo bind tant que c'est pas écrit des noms de Omar Pène wala Ousmane Faye son manager keneen ku ne Omar Pène moo ne waxul dëgg. tey dee leen def nank toujours rek gars yi patriote ni ñuy demee nank artistes yi leen ne kenn du sañ a way kenn du sañ a way fii bu njëkk xamoon nañ ñan ñoo daan way di dékku président 1983 1988 1993 1998 19 ba 2000 xamoon nañu waykat yi ñeme woon wax ak président mais nee naa leen Macky Sall il n'a pas fait 12 ans dans le pouvoir. Macky Sall a fait 23 ans dans le pouvoir. Didier Awadi anam lu mu sañul woon wax Ablaye Wade amul tey na wax ak Macky Sall su waxee ak Macky Sall tey Macky Sall ne ko ana si njéeli fes nag Macky Sall dafa yeewu réew mi moom ko téye ko il connaît moo tax célébrité yi ngeen commencé di mere di yu xoox di gars yi dama toog étudier ko ba si yàgg mu ni yii c'est vrai te tey je vous donne un autre secret Wally pour lan am na ñoo xam dañ koy clash rek mu jóg wax gars yi ne ma lan moo tax ngay wax laa maa xam ngeen ne y a une mafia politico-culturelle bu xew Sénégal boo xam ne boo ci bokkul bokkoo Bougane Gueye moo taal Wally moo defar Bougane Gueye bu dul woon Sen TV 2009 bi muy ubbi tey Wally ak waa Jololi bul sonn waa kër Youssou Ndour comme mu wax papam rek lay mel jóg ak daanu mais Wally du tàkk mais Wally il fallait que mu exploiter beneen système fan Sen TV nijaayam ñëw toog imposer ko moo tax Wally tàkk nay leer Sen TV bu fi nekkul woon tey bii heure étouffé nañ ko man pour lan may défendre booy bi maa ko xam parce que benn système moo fi amoon moo rendi ñoom Fafadi moo rendi Touré Kunda moo rendi ay Ismaïla Lo anañu ñoom ñëpp fii nii fii Sénégal fii Europe foo munti dem ay Cheikh Lo doxa dem sont nos grands c'est les grandes stars de la République c'est les grandes stars de la République Cheikh Lo doxa dem ñoom Ismaïla Lo nii pas ñi ngeen foog ay artistes yu 18e yi déedéet 18e arrondissement bi non foofu c'est l'Afrique man def naa ba du fa fréquenter non ça c'est pas des artistes je vous avertis c'est pas des artistes festival léegi tu vois tous les groupes sauf Sénégal Cheikh Lo doxa dem nga fii gis ay Baaba Maal où sont les artistes ba pare y a une mafia culturelle boo xam ne boo d'accordul ak ñoom il t'étouffe ana Carlou D ils l'ont étouffé Carlou D ils l'ont étouffé pour jàllale kenn Wally Seck bu dul woon nijaayam bii heure mu ngi jóg ak daanu moo tax moytu leen lu bëri Sénégal damay dégg saa yi nit bu ñu waxee ci Wally rek man leen Wally bu dul woon système bu bees bi gars yi rendi ko te moom système bi da ko teel a comprendre man soxlaa ma ku koy jàppale soxlaa ma nii du ma dugg ci viwu kenn mais waxu système laa leen di wax ku nekk day dem ak lu ngay demee gis nga ñëpp a bëgg a wax mais ku wax ñu xoj la parce que daa am fu ñu leen dëj gars yi Sénégal ñëpp am lu leen metti man ay booy militaire woo nañ ma defal ma seen liste ne ma grand waxal suñu tour wax suñu camp bu ñu bokk pour wan leen ne booy yi maar bi ñu maar depuis 3 live maa ngi liste bi booy ba tey dañ may woon ne ma grand doo góor waxal fi ñu bokk waxal camp bi ñu bokk ba xam ndax Macky day jàpp Sonko kon booy yi ñu ngi fii te gatsa bi nag du ma leen nëbb de Sonko moo ko waxoon
te ñoom ñoo waa APR ñoo commencé xeex gi xam nga waaye kan moo commencé xeex nag Marème Faye Sall engagé xeex bi en personne kilifa gu ma wax def ma ne non femme bi daf ma bett booy mais kii melul woon nii mais xam nga ne moom moo bëgg a troisième mandat bi mën na ko c'est pas vrai mu paa bi dafa waat ne ma man kii mosuñu ko gisee nii mën na ko non kon je ne comprends plus ne ma femme bi ci boppam mooy xeex ak Sonko ndax moo gatsa bi mu wax ma maay moo koy jaayante te tribunal injure bi ñu yokk si plainte bi du dara gatsa bi la gatsa bi la ñu yokk ci plainte bi du leneen du ay saago Mame Mbaye Niang de gatsa bi le ministre de la justice si boppam autosaisiru man moo tax bu ñu naan procureur autosaisiru damay ree xam li ma xam le plus indigne fils de Tëngéej moo ko def Ismaïla Madior Fall le plus indigne fils de Tëngéej le plus indigne fils yow Mame Gor Diazaka sax moo la gën ndax au moins moom am na benn principe ñëpp ñu ngi ko xam ci ligne bi mu ngi fay mbëkk mais yow tey nga weex suba nga xonk un grand tailleur nul ne peut gatsa bi moo topp ci plainte bi nay leer rek leneen topp ci plainte bi man ni lañ ma ko waxee non da ngeen di saaga man leen ban saaga ñu ne gatsa dama xam man leen ay waay samba gatsa plainte gatsa ba ay plainte bi du leneen le policier la Napal moom Casamance sa dëkk soit mankaañ lay doon mais waa Casamance nee naa leen gis nga kenn du wax lépp ba ñuy xeex ak Sonko laa la wax buñ dee ay gendarme Casamance la ñuy jógee maa leen wax li tey duñ leen wax système Casamance ni ñuy doxee nag parce que loolu du suñuy vidéo c'est pas l'objectif comme Fafadi niñ ko def ba infiltrer famille déstabiliser ko bloquer ay comptam wan leen ne kii il est pauvre léegi la leen wax fekk ñoom ñoo képp weet ci nag la ñu def waa ji Fafadi dañ ko rendi ginnaaw ndax 2014 nekk fii di fa Ousmane Sonko gars yi na ko xaar ñu ñëw man je ne vous le cache pas dama leen doon ree ñoom ni biñ naan ay Sonko dama ne man gars yi ils rêvent mais ndekete ces rêves là c'est réalité te ba pare tam foog ñu waxante beneen dëgg ñun ñi mag ñëpp ñitu système bi lañ keroog maa doon waxaa benn grand PS mu naan ma non booy yow da nga commencé wariwu ma de grand yi nay leer da wariwu ma man du ma wari chaque jour yéen les jeunes patriotes wax naa leen ko muy leer parti socialiste moo ma formé mais nag il est temps que les jeunes dirigent l'Afrique il est temps qu'on laisse un peu la place à la jeunesse là qui n'était pas dans le système à la jeunesse qui ne connaît pas ce système sincèrement il est temps c'est bien beau Khalifa Sall bu doon am tey 20 cartes damay leer na sama carte ci lay bokk mais daf ma leer na tey jeunesse bi gagné moo ma gënal pour booy am changer système maanaam booy yi ñoom seen rêve ñu réaliser ko dëgg moo neex yàlla gars yi bu ñu nekk fii di tóojante carte gi déedéet fii ku leen wax ne man duma Pastef rek aw ma carte Pastef laaj leen ko parti bu mu bokk man PS la ma avocat yëpp xamee PS la ma Guédiawaye yëpp xamee PS la ma ñëpp xamee ba Robert Sagna maa doon ki kañ njëkk jàppale Gossas sanc Robert Sagna man parti socialiste man dem leen Gossas laajte leen Robert Sagna qu'est-ce que j'ai fait pour Robert Sagna là-bas bi mu ubbee parti aller à Gossas et demander man en 2007 Robert Sagna maire Viviane Sadio pas Sagna ndeysaan dem si yàlla na ko yàlla yërëm Robert Sagna man pour wan leen ne dama mos a gëm doomi Casamance benn yoon laa génn PS mooy bu Robert Sagna créé partem ma xam ne c'est un ancien socialiste ma topp ko ba xeex bu metti amoon Gossas ñu bind ko ci journaux yëpp en 2007 mooy élection yi pour wan leen nu ma yàggee topp doomu Casamance moom bi mu demee élection yi passé Robert Sagna il a changé sa veste ma gaarewaat point final Youssou Touré ñëw convaincre ma c'est mon ancien ñu ànd ak Macky jeex na 2014 2015 papa Imam Mbaye Niang ci boppam Imam Babacar Niang il faisait partie des compagnons de Macky Sall nekk député bi Macky Sall ne damay yokk 2 ans au lieu de 5 ans 7 ans laay def ci la ko wax dëgg mais kan moo njëkk toroxal Mame Mbaye Niang moo njëkk toroxal bàyyam ci journaux yëpp waaye Sénégal bàyyi leen fàtte waaye yéen jeunes yi xaw ma doo leen jàpp xaw ma seen bopp yi ay boy ngeen mais Mame Mbaye Niang bàyyam la njëkk toroxal Sénégal bàyyam wax ci journaux yi ne Macky Sall waroo def 7 ans gor ci wax ja ne ñoom oustaz Alioune Sall nañ ma seede
Mame Mbaye Niang xëy tontu ko ci journal ba ñëpp ne bàyyam doom ja Imam Mbaye Niang ci la gëj a wax si affaire politique looloo ko dawloo politique doom du réew nay leer de allez vérifier l'histoire dem leen gaaw mooy tàppe leen Imam Mbaye Niang rek député di ngeen gis lan moo ko fa génnee ak lan moo ko génnee ci Benno Bokk Yaakaar bi Macky Sall changé waxam kon xam ngeen ne aywa Mame Mbaye Niang bàyyam ma ko gën ak nu bàyyam erreur bu mu mënti def bàyyam ma ko gën ndax bàyyam au moins nitu kàddu la yéen jeunes yi jàpp leen loolu politique lépp ci am mafia bu kawe artiste ku ñu bëgg a rendi la bërki de mu naroon naa wax mere artiste yu bëri naan non kenn nangu ci wax dëgg mais déedéet dama toogaat étudier terrain bi waxtaan ci waaw étudier terrain bi mu ne non ñii ñëpp Macky Sall moo leen xoj parce que depuis 2000 mu ngi fa toog ministre la woon financement biy jaar ci artiste Macky Sall da koy jot buux la ko Macky Sall si moom lay jaar mu buux la ko bu jaarul si Macky Sall ci Amadou Ba lay jaar buux la ko kon tey boo waxee loolu yëpp lañuy dajale yónnee la ko impôt et domaine buñ la ko dóoree nga faatu fa yàllaaw ana mbër yi amul mbër yi commencé dem rallier ci Amadou Ba di làkk pël min ko foofu ngi nen na ko bandon ana mbër yi waaye léegi mbër yi nag doo leen wax jeunesse je vous en prie rek Père Omar Pène même bu génnee wax s'il vous plaît jarul ay wax bu ñaaw jaru ko waa APR nag ñoo koy wax bu ñaaw ndax ñoom ñoo enregistré seen morceau dugal ko ba fu muy mujjee gis nga lii bu doon ñun ñoo ko enregistré bu doon yéen a ko enregistré booy bii heure brigade de recherche brigade cybercriminalité lekk na leen bu yàgg parce que xam na ban ordinateur la jóge mamay xam nañu fu mu jóge mais xoola Chérif Dawn yéen lañ ko jiñ ba pare point saaga sëriñ si nag majorité yi saaga sëriñ ci àdduna man dem naa Fuuta pël laa alpulaar laa ñun pël ñooy saagakatu sëriñ ndax gëmuñu benn sëriñ pël dafa am orgueil gëm sëriñ man alpulaar laa man moo tax li ma nekk Baye Fall nii man sama bopp alpulaar yi bëri supporté wuñu ma man mii di wax ak yéen man mii seen mbokk ñoom ñu si bëri supporté wuñu ma man mii seen mbokk yéen di nekk ci biir catholique di fa xappi alpulaar supporté wuñu ma saagakatu internet bi du booy yi maa bañ parce que man booy Pastef yu fi bëri groupe bu 400 et quelques booy ñëpp ay Baye Fall lañ fii kenn saagoo fii kenn mais mënoo ne yàlla nee na ba pare wax lu neex nit yàlla nee na nga wax lu neex nit naa féq nga waaw yàlla nee na alxuraan lii la wax ba pare nga bëgg a yàlla nee na nga wax lu neex nit naa féq nga moo tax saa yi dafa laaj ñuy dégloonte dal wala lecture bi bàyyi leen lire dara rek kenn def commentaire rek ngeen daw ci déedéet mind self mind booy dee leen demee mind gis nga balaa ngeen tontu dara respirer analyser ko man keroog rek envoyé nañ ma benn affaire boo xam dama def nga di erreur tontu sama benn waay mais xoola xam nga ñoo màggandoo messenger la ma kepp lu ma waxul da ko fàtte fin bi mënuma ko sax tontu ba tey nii faale ma ndax ñoo màggandoo wisiti ñu ngi amoo di déggee ñoo màggandoo kon mënuma dugg si yenn yi moo tax booy foog ngeen demee dal yéen Sonko mooy seen xool objectif Sonko ngeen war a xool xam nga man luy sama problème Sonko kese ngeen war a xool moo tax su ma leen gisee maa ngi gis la bet la ki ñu tëjoon doom bi temps yi passé mu ngi def vidéo di reetaan ma gis yéen ñëpp yaa ngeen koy partagé luy seen yoon ci moom que la doon wax ay sàcckatu pigeon luy seen yoon ci moom gis nga même di ko partagé di reetaan xoola yaa ngeen koy yokk buzz man le combat là faut le comprendre parce que gis nga boo koy partagé da ngay mer te looy gën a yokk noonu ñi leen gën a gagné parce que yéen la seen xol yi di pëndax tey benn policier porté na plainte boo yëpp policier porté plainte lu ci seen yoon Sonko da koy gérer Sonko mu leen ëpp fit fa laay waxee yéen Sonko est plus courageux que les patriotes et c'est pas normal Sonko est plus courageux que les patriotes et c'est pas normal ñun ñëpp moo ñu ëpp fit keroog convocation bi man mii toog naa fi 2 jours nelawuma sonal sama boy yi ba ci vay bi laa doog a xam ne bougé wul ci laa dal mais xam nga ne Sonko ni mu xëyee yóbbu balam moo ñu ëpp fit boy xool leen Sonko xool leen ay jëfinam Sonko est-ce que mos na wax ci micro wax ci vie privée jàmbur wala mu saaga ndey nit mosul am Birame Souleye Diop li muy tàng-tàng mosul saaga ndey kenn man de mosuma ko gis mosul am ay ñun Déthié Fall xoola paa yi ni ñuy waxee calcul thématique yi affaire yi ñëw patriotes yi
xam nga gars yi patriotes yi nekkuñu si internet bi de patriotes yi ñu ngi ci panel yi gis nga boo duggee ci panel yi da ngay xeeb sa bopp man boo leen yaakaaree nii ni may waxee yéen nii man maay waxee nii saa lii man du sama tempérament laaj leen ñi ma xam nga man sama wax lan la prép ma commencé tàkk saaga ndey ñëpp taxaw fu mu yem neex mais dama am sama ñaari booy ñaari booy yoo xam maa leen yar de mais moment bi ñoom ñoo may defar ñoo may def sama bopp bi ñoo ma naan grand non foog nga dal grand fii ngay dugg fii ngay waxee fii ngay dugg fii ngay waxee grand non lii la kenn kaa ngi Belgique fii kenn kaa ngi Sénégal foofu te samay booy lañ maa leen yar su ma neexoon bañ mais déedéet ñoo ma ne grand fa nga bàyyi saaga moo ñu intellectuel nga foog nga teg affaire yi si yoon ñi tam boo defee erreur saay boo nekku ci dëgg danga koy nangul say booy xam nga lu la say doom waxul xale yi nga yar yi maaseeg say doom ñoo la koy wax xool la ci bët Sénégal nag fa la tollu moment bii boo leen gisee keroog Mambay ña da ko ni ma tontu ko waaw noonu la demee dëgg neexul te seedalu ma kenn lu ma xamul ñoom Jiji ñoom Akhenaton billahi li ñu xam ci alxuraan xaw ma ko man daa def naa ba ay juif laay àndal wala ay catholique loolu sama jikko def naa ba bàyyi fa laa bu ma àndeex yow ngay julli jàppal ne rawee naa la ay 1 heure de temps mais ci baatin gën nga ma 9 heures de temps bokkul ku nekk sa philosophie adduna lépp ay choix la tempérament soyez comme Sonko fit am leen fit gars yi am leen fit xam nga fit mooy lan bul wax lu bëri fit mooy lan bul gaaw a saaga man nii la ma ko booy waxee grand da nga commencé ragal parce que léegi da ngay fipp nekk si internet bi di saaga du loolu waaw daat ma mujjee ñu yeew ma da ngay nangu fit ndekete xam nga luy fit le sens de la réception non Sonko daf gaynde la booy bi gaynde Sonko moo leen gën doon gaynde yéen ñëpp parce que il a le sens de la réception xoolal li ñuy teg ci kawam man tey yenn yi ñuy wax ci télé bi billahi bu ma doon Sonko tey man ku ko wax sama der balaa émission bi jeex ma woote di nga dégg saaga ndey yow mosul dégg billahi wallahi talaay ma nekk fii rek ngay wax si man télé balaa émission bi jeex ma lijjantu ko foofu sama booy yi def fa descente ñoo la gën a wuyu bokkul de mais Sonko xoolal lu nekk lañ koy yàq du matin au soir gis nga fi mu toog lay toog bu génnee ne leen gis nga affaire bi gàtt sa gars yi di xam ak di ximmi di bëgg a dee tollu leen foofu on avance ba bés ba jot ndax bés bi metti day ñëw moment bi xoolal bii la war doon bu ñu publier seen dara seen meeting ça ne nous regarde pas bu ñu dugg seen leen yéen seen meeting Mbàkke bi ne leen doy xëy fexe leen nga bu leen ko saboté ndax député yi nga xam ne Ousmane Sonko moo leen fal ñoom tam organiser nañ seen meeting biir Mbàkke waxuma la ñi nga xam ne PDS moo leen fal ndax PDS falu leen Abdou Bara Dolly Mbàkke bu ne PDS moo ko fal waxoo dëgg Mbàkke Balla Aysa waxoo dëgg gis nga xale yi fii laay waxee sànq xam nga Abdou Bara Dolly Mbàkke la sant tey naa fekk la wala waxkatu dëgg la waa léegi bu ñu waxee ne nga ne dañuy saaga sëriñ yi kooku ban genre sëriñ la moom mi toog ba Amy Ndiaye ñibbi dóor ko mbéj ba ma xedde bi naaw biir assemblée nationale jógul fayu moom bi ko Amy Ndiaye ñibbi di dóor mbéj ci biir bureau la woon bu riposté woon tey Amy Ndiaye ñibbi du sañ saaga ñële mais moo ne tekk ba lii am ba booy yi tëdd si 6 mois nii est-ce que c'est normal li ñu tëj 6 mois nii Abdou Bara bëgg ci génn yow nga tëj lu ñuy ndax yow la ñu njëkk a dóor fayoo nga tëj lu ñuy ba pare tey nga bëgg Sonko di organiser meeting ngay organiser meeting te Sonko la fal PDS falu la nay leer PDS falu la sëriñ bi falu la Abdou Bara Dolly Mbàkke je te défie sëñ Mountakha ñaanalu la nga falu sëñ Mountakha joxewul ndigal nga falu Ousmane Sonko moo la fekk bu Touba sa dëkk yow fi nga ne sa dëkku maam la ñëw ñaanal la ñëw imposer la kon amoo ful la booy organiser waat meeting amoo ful la amoo fayda ku la ko waxul dala ragal boo amee lu la naqari demal kër sëñ Moustapha Saliou nga wax ak moom jox ko vidéo bi yow Abdou Bara Dolly Mbàkke amoo ful la amoo fayda sëñ Mountakha falu la député Ousmane Sonko la fal député Ousmane Sonko moo la fal sëñ Mountakha falu la maa ko wax voilà lu la neex su ba la naqaree déggoo demal buntu kër sëñ Moustapha Saliou wax ko xool di nga xam ne yow sa wax kat nga sa gémmiñ gu rëy googu gars yi dañu baadoolo quoi pare dëkk bi soo waxee ñu ne dañuy saaga sëriñ waaw léegi lii mooy saaga sëriñ naa fekk day taxaw ngeen ni ko considéré sëriñ ban genre sëriñ ñu doon fi wax dem Sonko nii tey ñoom ñoo toog nii di xarab Sonko pare di organiser meeting le même jour pour saboter votre meeting préparez leen de sabotage day am préparez-vous à tout maa ngi wax di waxaat
milice yi Alassane Ouattara organisé woon pour faire son 3e mandat loolu la digal Macky Sall. Macky Sall am na milice am ba pare mooy genre milice contre manifestant moo tax gis nga manifestation yi xam nga lan moo tax ñuy soxla ñoom muy fees pour bés bu manifestation dëgg ami bu Sonko contre manifestation yi bu ñu génnee ay milice lañ ils seront accompagnés avec la police et la gendarmerie pour mater la police pour mater la population. soo leen ma weddee tapé leen internet dem leen en 2019 Côte d'Ivoire Guinée Conakry ngeen xool Alpha Condé nu mu organisé woon milice yi ñu ànd ak ñële ak Alassane Ouattara naka la def ba am 3e mandat ak ils ont eu combien de morts pour am 3e mandat. Alassane Ouattara rek a dépassé 200 morts yi te la communauté internationale l'a dit c'est pas grave. Alpha Condé 175 morts ñu ne ko c'est pas grave on gère et ils l'ont géré. Macky Sall donc jusqu'à 200 morts il est prêt à assumer parce que il a déjà son milice il a déjà ses hommes mixés par quelques policiers et gendarmes soyons clairs quelques. bu xeex jotee liste laa leen di jox ne leen militaires yi wëkk yi wëkk yi wëkk yi wëkk yi wëkk yi ñu ngi tel camp tel camp tel camp tel camp tel camp tel camp pare nañu bu Macky Sall jàppee Sonko ñoom ñooy dem génnee ko ci prison bi kooku maa leen ko waatal. booy mënu ma joxe léegi seen kii sacrifier leen du ma ko joxe. ngeen baal ma nag tey vidéo bu gàtt laa bëggoon def ndax moment yi dama gis ne ñu ngi wax ci ay détails te gisuñu spiritualité politique bi entre Ablaye Diop ak Ousmane Sonko entre gatsa Sonko système bi fële gatsa on expulse la France foofu laa bëgg ngeen nekk jaajëf sama gars yi